asalaamaaleykum téléspectateur yu Ndam TV donc man la El Hadji Mbaye SAMB responsable des jeunes politiques à Keur Ndiaye Lo leader aussi de la génération PSE donc bokk aussi ci équipe municipale bu Sangalkam. li waraloon tey suñu teewaay fii ñaari poñ laa koy tënk bu njëkk bi mooy ni ma koy waxee léegi nii les exactions de la commune de Bambilor donc sous l'ordre de Ndiagne Diop yi ñuy continuer ba tey di ko perpétrer au niveau de Keur Ndiaye Lo et les villages environnants nga xam ne le président de la République son excellence monsieur Macky Sall depuis le 21 mai 2021 par le décret 688 du 21 mai 2021 jël wax na ne Keur Ndiaye Lo li ko daggee Doudou Bass Njaxeraat Keur Ndiaye Lo yooyu yëpp léegi boole nañ leen ci commune Sangalkam mais malgré ça dañoo gis depuis boobu ba tey ne le maire Ndiagne Diop continue donc di faire faux usage de faux di def ay attribution de parcelles yoo xamante ni teguñu ko fenn ba pare li ñu ci gën a naqari tey jii nii place bi ñu taxaw nii nga xam ne ni Keur Ndiaye Lo ñun suñu problème mooy espace de loisir ay espace vert fii dañ ko daggoon ci benn lotissement titre foncier ñoom ñu ñëwaat Ndiagne Diop ak ses acolytes ñëwaat daal di jëlaat place bi wan naa leen tantôt les bornes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir espace vert bi donc l'autre jour on était venu avec l'équipe municipale donc la commission domaniale avec la DESCOS aussi donc pour matérialiser que ne que zone fii nii espace vert la te kenn waru fi def dara mu nekkoon aussi demande boo xamante ni tous les jeunes de Keur Ndiaye Lo dafa nekkoon seen demande dafa nekkoon seen bëgg-bëgg donc yooyu ba tey dañ koy continuer di ko nemmeeku di ko sentir Keur Ndiaye Lo ñu fiy ñëw di encaisser ay ordre de recette di laaj ay autorisation de construire di def ay délibération yoo xamante ni dañuy escroquer les populations dem fay leen trésor bu ñu paree ñëw jox leen ay notification parcellaire notification bi d'ailleurs sax mu ngi nii ma tee kayit yi muy joxe mu ngi nii bon lii benn exemplaire bu ma leen jox pour wan leen ne c'est les mêmes papiers qu'il continue de délivrer xam nga ci équipe municipale boo xamante ni dafa jaar ci yoon bu fekkee ne dafa am parcelle boo xam ne dañ ko war a attribuer parcelle boo xam ne tey yow comme par exemple El Figo yow da nga jënd parcelle bi ñëw ñu bëgg a def sa tur parcelle bi ginnaaw bi nga defee acte de cession dem chef de village bokk ci les témoins ñuy wax ne ki la jaay terrain bi moo ko moom kayit googu dafa war a dugg ci conseil municipal bi délibéré ko buñ ko délibéré ba pare dugal ko ci PV bi yóbbu ko sous préfecture aussi c'est le représentant de l'État moom amandé ko signé ko donc mu doog a ñëwaat ci maire bi mais fekk boobu tamit dem nga ñu fayloon na la ordre de recette ba nga fay ko bu ko defee ñu contresigné ko par le maire tey jii nii ñaata nit ñoo ñëw commune Sangalkam lu ñu gën a bëgg mu gën a ndaw mooy branchement eau mënuñu koo am parce que kayit gi ñu leen jox baaxul déjà man sax tey damay def benn acte boo xamante ni dafay leeral ñëpp ne kayit gi baaxul vous voyez bien j'interpelle directement le représentant de l'État mooy le sous-préfet de l'arrondissement de Sangalkam situation bi nga xamante ni moom mooy continuer di am Keur Ndiaye Lo mu ñëw wax ci parce que tamit nit ñi suñu wóoloo nit ba dénk ko jox ay responsabilités c'est pas pour que mu nekk fi di def lu ko neex administration bu tegu ci yoon li population yi moom ñu delloo leen ko lépp loo xamante ni mënul nekk ñu teel a wax seen borom mënul nekk mais toujours lu ñuy gis mooy ay kayit yoo xamante ni seeni borom dañ koy am te du jaar conseil municipal duñ fay ordre duñ fay dara donc loolu moom la ñuy ñëw dénoncer tey avec la dernière énergie di nga wax ne lii nii dañ ko jox alt dañ koy avertir mais bu ñu compter sur se lancer dinañ def action yoo xamante ni moom moo gën a pur waaw ñu ñuy joxoñ baaraamu tuuma kay leer na mooy c'est le maire Ndiagne Diop moom mi nga xamante ni moom mooy apposer signature am ci document yi nga xamante ni baaxul faux usage de faux la tey man sama premier acte mooy doon dem porte plainte ji ko moom au niveau de la gendarmerie en lettre de réclamation au niveau de la sous-préfecture parce que li ñuy def nii dañuy gëlëmal askan wi dañuy nelawal askan wi dañuy dugal askan wi ci guuta goo xamante ni kenn xamul lan la dama lay jox exemple barki Demba Ndiaye yaa ngi gis au niveau de Déni Biram Ndaw Nord et environs plus de 75 hectares yoo xamante ni waa DESCOS dañoo ñëw démolir ko pourquoi parce que dañoo def occupation anarchique maanaam fi ñu leen jox saytuwuñu ko premièrement deuxièmement fi ñu leen jox yëfu jàmbur la moo tax tey ñuy interpeller sous-préfet kayit bala ñu ko délibéré war nañoo xam ndax fi mu impacté amul benn projet état bu fa ne
amul beneen parti privé bu ko moom parce que délibération aussi ah mënul privé ci kaw titre foncier mënoo ñëw fekk nit ñi am seeni titre foncier jënd ko depuis des décennies investir seen xaalis valoriser ko nga ñëw tey yàq say acolyte ñi nga àndal di liggéey ah na ay promoteur la ñoo yaay tey dañoo bëgg a dëkk bi ñëw ànd ak ñoom ñuy def lu leen neex di dagg di enrichir illicitement. Ces acolytes je vais commencer par Pape Sow mi nga xamante ni moom moo dëkk Kër Ndiaye Lo terrain bi ma lay wax nii si li ma dégg information yi ma dégg nee nan moom ak Ngagne Diop ñoo ko séddoo parce que 1000 mètres carrés bi lañ dagg daal di koy dagg ay 150 mètres carrés donc ku nekk si ñoom daal di am 5 Pape Sow 5 le maire Ngagne Diop 5 ci espace boo xamante ni population bi dañ ko soxla woon pour di si épanouir di féexlu. li ñuy wax am naa ci firnde bu baax a baax am ci firnde moo tax ñu waa Descos ñu ñëw arrêté travaux yi nii bi ñu oowee waa Descos nañ leen ñoom ñëpp ku si nekk si ñoom. servir na la bon Descos woo na en tout cas ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq projet bi ak propriétaire bi ñëw wax leen ne leen ne El Hadj Mbaye Samb Keur Ndiaye Lo bokk ci conseil municipal bi moom dafa dénoncer vraiment espace public bi ngeen dagg te wane na beneen plan bu bokkul ak yéen li ngeen matérialiser sur le terrain mais depuis boobu ñoom kenn yëngu ça veut dire qui ne dit rien maanaam ku fekkee ne yëngu nag ça veut dire que ñoom li ñu leen di tuumaal ñoom la parce que bu fekkoon ne du ñoom depuis loolu waroon nañu génn jox nit ñi explication yi leer nañ mais lu ne fàng kenn du ko jeex espace public bi mu ngi nii Pape Sow ak Ngagne Diop ñoo ko dagg na leer Keur Ndiaye Lo gépp dans son unanimité dans son ensemble jeunes yëpp plus particulièrement ñoom ñoo demandé sax à ce que ñun ñu revoir lii ñoom jeunes yi ñun ñoo ñu yebal pour que lii ñu ñëw dindi ko loolu moo tax aussitôt bi ñu ko amee ñu yëgal ko suñu kilifa le maire de Sangalkam ministre Omar Gueye porte-parole du gouvernement bi ñu ko waxee aussi mu ne nañ jaar ci yoon wi mooy nañ avertir Descos nañ avertir aussi les services techniques de la mairie ñu ñëw ànd ak ñoom ñëw convoqué ñi nga xamante ni ñoom nee nañ seen loxo mu ngi ci mais depuis boobu ba tey dégguñu leen ñu wax dégguñu ñu yëngutu ci dara donc loolu moo ñuy xamal ne caaxaan yi leen population bi doon juñ moom ci lañ nekk moo tax tey aussi ñu ñëw di ko dénoncer di xamal population Keur Ndiaye Lo ne leen place bii ñu taxaw tey jii nii place publique bii mooy bi ñu njëkk a récupérer mais feneen fépp fu lotissement am bu régulier boo xamante ni place publique amoon na fa pour dëkk bi mais dañ koy récupérer comme ni ñu récupérer bii ba pare aménager ko pour population yi ñëw di fi mën a épanouir. loolu rek moo nekkoon tey message bi nga xamante ni moom lañ doon passé parce que ñun nekkuñu fi pour ay politicien ñun dañ fi nekkal askan wi dañu nekk fii pour askan wi li ñu bëgg ñu mën koo dox li askan wi nga xamante ni ñoo ko moom ñu mën ko lijjanti defal leen ko mais comment vous pouvez imaginer Keur Ndiaye Lo village dëkk bi nu mu toll nga xam ne moom mooy deuxième ci commune Sangalkam deuxième dëkk bi gën a populaire terrain football bi ñu am tey n'est pas praticable benn terrain la ñu am boo xam ne il n'est pas praticable suñu foyer bi ñu am nii ñu ne ñu yaay c'est à hauteur de 84 millions foyer boobu tey mu ngi nii boo fa demee da ngay fay ci biir ndox mi mënoo fa def dara yaa ngi dégg ak yeneen maanaam Keur Ndiaye Lo ñun dañu accuser une retard de 10 ans maanaam boo ko xaymoo mooy bi Ngagne Diop tey accédé ci mairie Sangalkam mairie Bambilor ba tey ñun booba tey dañu nekk retard parce que mën naa la sital aussi y avait des abris provisoires à Keur Ndiaye Lo ba tey c'est le ministre qui moo ko dindi ci loo xamante ni 4 mois la ñu retassé la ñu jëlee Bambilor indi ñu Sangalkam école 1 école 2 tabax na fa ñaari salle de classe école 3 tabax na fa mu ngi fay tabax ñeenti salle de classe un école 4 en construction ba pare mairie ville bi l'éclairage public ñun dañu fàtte woon sax ñun foogoon nañ ne éclairage public bokkul ci compétence su collectivité locale mais bi ministre Omar Gueye ñëwee lañ koy doo ko xam dëkk bi di commencé leer l'insalubrité aussi la sécurité donc yooyu yëpp dafa nekk acte yoo xamante ni vraiment ñun il faut ñu taxaw suñu taxawaay nag mooy dénoncer ba pare appeler les populations à prendre leurs responsabilités donc xam ne mbir mi du dama koo bëgg mais dama koo man la du question dama koo bëgg dama koo man ñun suñu zone bi nga xamante ni moom la nekk commune Sangalkam plus particulièrement village de Keur Ndiaye Lo boo xoolee ci hivernage bi donc ndox mi xaw na sonal nit ñi parce que Keur Ndiaye Lo mën nga ko xaaj ñaari parti bi ñu naan dag bi ak parti bi ñu naan joor gi boo ñëwee ci parti bi ñu naan dag bi nit ñi bu tawee duñu nelaw yaa ngi dégg te ndox mi amuñu fu ñu ko yóbbu loolu moo lu si gën a malheur donc bu ñu demee bay seet koo xamante ni dañ koy jox suñu gox dañ koy seet koo xamante ni ñun suñuy attente suñuy doléance ak suñuy urgence mën na ko gérer donc boo xoolee tey Keur Ndiaye Lo ñun ñu soxlawuñu bu tawee ñu ñuy tegal ay machine
nu mu tudd ay machine pompe yu ngàcc ndox nga xam ne da ngay transférer le problème mais des vrais projets yoo xamante ni vraiment dañuy évacuer l'eau au périphérie du village bu ko defee nit ñi jóge si coono loolu nag ñu ngi koy yaakaar si le ministre Omar Gueye ministre des collectivités locales porte-parole du gouvernement ba pare nekk maire de Sangalkam vraiment ñun ñu ngi taxaw ñu nekk ci combat boo xamante ni tey dañ ko bëgg a joxaat maire yi Sangalkam dénkaat ko ba pare bu ko defee li nga xamante ni mooy suñu doléance moom mën ñu ko fajal xam naa daal pour bañ a guddal parce que bu ñu continuer fii ba suba mën nañuy dugg problème par problème Keur Ndiaye loolu lépp ay urgence parce que ñi fi nekkoon defuñu dara donc loolu moo nekkoon tey intervention bi vraiment di wax population bi yëpp nan nga ñu dog yeew bu leen kenn ñëw di leen jox ay 10 000 ak 5 000 di leen nax di leen servir de faux discours lépp lu ñu leen di wax na leen mën a jariñ donc loolu moo nekkoon intervention yi maa ngi nuyu tous les téléspectateurs de Ndam TV la télé de la victoire